ah gëjoon naa jooy de caay kaw sama rongoñ bi muy tuuru dayuma ko sax wallahi azim lu xew damaa dem mu jógee Gàmbi ci forum bi waaw bi ñibbi si xam nga bag bi ngay jël ñu fa fekk situation boo xam ne si vraiment tooy na sama xol daal lu xew njiitu africain yi ñàkk nañ yërmande ci ñu jiite loolu Adama Barrow xanaa man vraiment j'aimerais vraiment am l'opportunité toog ak Adama Barrow wax ko ñett ba ñeent dëgg bu Adama Barrow def situation yi doomi Gambien yi di dund te ñun Gambie ak Sénégal benn lañu waaw ñàkk cee wax nag mooy non assistance à une personne en danger à l'agonie àllagu ni quoi non sérieusement Gambien ñi ngi agoniser ñi ngi dee ñi ngi dunduñu est-ce que xam nga en Gambie les seules personnes yu nekk ci confort yi dund gu normal ñan la ñi ci gouvernement bi ak hôtel yi nga xam ne tubaab yi ak moom te waa Londres rek américains yi dafa ñëw di dallu mais yàlla xam na ne population gambienne bi respecté wuñ leen dunduñ te nag li nga vidéo bi tax ma koy def xam nga la mooy port ba kii ba dong bag ba féeri ba dong bi ñuy dem dañoo ñëw fekk rang bi ba ca buntu ba ca ginnaaw nga gis ay doomu Gambien nga laaj leen fii ban heure la ñuy dugg est-ce que bag bi ñu ne la benn bag moo des buy ñëw buy war a demaat te bu demee ñëw wàcc na nga gis ko ne la fanaan nañ fi ñetti fan ñeenti fan juróomi fan oto yoo xam ne booy doomi Gambie yi nga xam amuñu doole dañ fay fanaan ay fan te luñ mën a yéeg mais li ma gën a métti ci retour bi la retour bi d'ailleurs dama fiy profité walla sax di wax xamal Sénégal yi ne le ministre la Amat Bah te muy xuloo ko xeex rek nee na réew mi kenn du ko jox keneen mu koy yàq Adama Barrow mi ngi liggéey moom la ñuy bàyyi mu continuer naan nar na fee taal réew mi ci waxi troisième mandat mais bref loolu yeggaguñ ci d'ailleurs mi ngi caaro gii fi lay dallu vendredi ci ngoon ci la ànd ak doomam ak njabootam ñu jéggi féeri bi fekk fa nit ñu rang depuis midi ñoom ñu yegg si vers 18h 19h ñu xàllal leen yoon bi ñu nekk les premières personnes yu yéeg yaakaar naa ne situation bi bu fekkee waa Gambie ca biir ca port ba moom bu fekkoon nitu dëgg la te am na yërmande ci askan bi mooy ki njëkk a woo Adama Barrow na ko ñii kat sonn nañ ma laaj la moom kër lan mooy problème mu Adama Barrow ba mënul jënd ne serait-ce que benn chaloupe buy transporter les nit personnes ñuy dem ak ñëw ci diggante boobu diggante Bara ak Banjul nga xam ne féeri bi 20 minutes la koy daal yi nga ne Gambie ñoom OCI yi ñoom ñoo ko doon organiser xam nga ñaata la leen OCI yi jox 550 millions de dollars xam nga lu ci Adama Barrow def tabax ci autoroute mooy bi jóge ci kii ba Banjul gi dem aéroport maanaam bu ci nekk day def ay raccourcis nag ci hôtel yoo xam tubaab yee ko moom ñu daggal leen àll bu na ñëpp ay plage hôtel yoo xam da ngay dugg di dox ba sonn doo gaaw yeeg nga dem ba ci ginnaaw ñu la plage privée tubaab yee ko moom nga fekk fa ay nit yoo xam ñoo fay dallu di féexlu nga laaj leen foo dëkk foo jógee nationalité lu ñu lay wax London Barcelone nangam Manchester rek ngay dégg doo dégg mukk doomu Gambie boo xam ne yow fa ngay dallu maanaam xam nga ñoom foo leen di fekk gardien serveur cuisine wala ñuy yor gardiennage bi wala ñuy raxas piscine loolu doo nga la fa doomi Gambie mérito ci infrastructure yi ñu fa defar xam nga la la jëndaat ay motard pour police ay moto ak ay auto police yu rafet est-ce que ma jaadul woon 550 millions de dollars nga jënd ci lu mu gàtt ñaari chaloupe bu fekkee da nga ne am ngay yërmande ci say doomi réew est-ce que jàppoo ne 550 millions de dollars waroon nañ ci ne serait-ce que Gambie gi nga xam ne si féeri ya fa nekk bu Yaaya Jammeh moo fa bàyyi woon moom sax au moins mu ne moom teg naa fi beneen féeri pour yombal dund waa Gambie ñiy xëy di liggéeyee ko dama ko ñëw te war a jéggi ndox mi. loolu dafay fekk nit ki xalaat réewam excuse-moi
ça veut juste dire que sunu président yi maanaam politique dafa nekk moyen d'enrichissement illicite te loolu noonu danga koy justifier ci ñaar ak ñetti structure yooyu posé rek pour mën a blanchir xaalis ba ca nekk. Ceci dit dañuy delloo ci xelu président bi xamal ko ne waa Gàmbi ñoo la fal bañ lay fal yaakaar duggoon na de am na luñ doon jooy ci Yaya Jammeh ba nga ñëwee abolir peine de mort ñëpp dañ laa tàccu ndax loolu kese moo taxoon ñu jëlee fa woon Yaya Jammeh parce que rey gi dafa doyoon waar mais lu ko mooy da daan dugg ci hôpitaux yi di amoon na yërmande ci ñoom quoi. voilà di gëstu. imaginez 550 millions de dollars yi 80 oto yuy jar 80 millions Toyota yooyu noonu yu nganda yooyu moom la ministre bi sax war d'ailleurs bi muy jóg foofu noonu bees tàq nga jënd ko ci maanaam ñaari oto ministre boo ko jaayoon ci ñoom mën naa jënd chaloupe wala benn sax. de toute façon daal na xool nu ñu koy waxee prédécesseur am ni meloon mu jéem ko Yaya da daan dugg ci hôpital yi di camouflé wu ku ci lijjantiwul malade mu dàq la boo ne piip mu tëj la loolu ay seede gambien ñoo ko seede nit amutoon fitu foowee armée gambien ñoom ñooy reetaan ak yow waaye yow doo reet seen armée bi fooroom na lay ñaan xaalis. yaa ngi comprendre nit amutoon fitu voyager sans pièce d'identité wala lenn li moo tax kii bi fi ferry bi daan nekk maanaam fi nga xam ne foofu la ñuy jéggee pour jéggi fleuve bi dafa setoon wicc amul tilim ndax Yaya ci régime am kenn sañu la sànni ordure. corruption doo nga fa am na fi. léegi gis nañ fi ni Gambie mel kon nag président Adama Barrow ñi ngi lay ñaan ñun say doom ñun sa population nga delloo ci sa xel nga xoolaat bu baax a baax sa population on souffre soxla nañ structure yu bees soxla nañ nga wàccee say militant ci suuf ñuy xool réellement lan moo xew ci dëkk bi parce que rien ne va te nii ñu la falee am ci yow yaakaar waruñoo mën a ñàkk yaakaar. ñàkk nañ ko c'est fini. comprendre nga donc je pense que ak message bi di nga xam ne vraiment gars yi mooy loolu quoi. il faut vraiment nga jóg ci corruption bi maanaam Gambie féeri ba ku am doole rek yaay njëkk a yéeg ku ñëw tuuf 10 000 15 000 wala 25 000 yaay njëkk a yéeg am na benn doomu Gambie boo xam ne mooy camion bi njëkkoon taxaw ci rang bi ba nii may wax ak yow yéegul loolu moo tuur sama rongoñ ñu jàpp doomu Gambie yi di leen maltraité di leen xoqatal maanaam da nga leen di xool xam ne seen kanam ñii coonoo ci nekk buñ demee bay ñaan ak Yaya Jammeh mu delsi Gambie buñ demee ñoom bay ñaan Yaya Jammeh mu delsi ñu naan la buñ doon ñëw aéroport bi kenn du fa xaj nga xam ne Gambie mi ngi ci ay problème dégg naa rek nelaw nga fa nekk ak sa biir bu rëy dégg naa la ngay menacé opposant bi naan xaw ma lan kenn du ko jox nguur gi mën nga bàyyi sa dof lu gi ngay Macky Sall gi nga Gambie nag ñun bañ ñu ci ba ñëw jéggi frontière ñoo xeex la leen doo fi amee 3e mandat loolu noonu na leer nañ sa biir bu rëy